wala mbokk mi defay laaj di nga xam ni rek mooy baatu laa ilaha illallah ana lan mooy ngëneelam. Ak bari est ce yëg nga ne boo koy wax seetuñ duñ daje duñu laalante mi ak rëy boo ko xasee bay nga tuñ ñi dañuy tiit dañuy ubbi ko benn du ci laal morom ma ba kenn nga ciy génn. Essayez leen ko yéen ñëpp nag ma ngeen toogee seen saal. Boo tiddee sa loolu ngay wax. Ok ak rëy xajul ci àdduna mukk xajul alaaxira xajul ci bakkaar xajul ci soxla xajul ci ñaan laa ilaha illallah. Waxoon naa la ko fii fukki lettre la ak ñaar boo commencé alif ba nekk ca géej ba ngay commencé ba ca ha bële douze lettres yi journée bi bëccëg bi ñaata waxtu la douze bo waxee la ilaha illallah benn yoon benn lettre bu nekk dana dem ci benn énergie de temps or tëj ko ne ko soxna ay sa yiw rek nga la bëgg seq ak moom mais bul topp bakkaar journée bi mënu fi am bakkaar waaw waaw xoolal assis xam naa foofu paayee ci diggante bi de ak jalgat yi waaye dama ne boo waxee la ilaha illallah bakkar yëpp ñu ko def nga jàll sandarme yi nekkoon ci kaw yoon wi di contrôler ñi nga xam ni ni ñu dawalee baaxu heure yi ngay ñëw da ngay fekk ñu wàcc buñ la contrôler la ilaha illallah. Kon boo ko waxee sunna bi doo am bakkaar lii may wax nag hadis la waxoon naa la ci njaal bind la man xaala la ilaha illallah maratan waidan xaalisan daxalal jànn bi xayri isaab borom beeg waxal boppam benn la ilaha illallah douze lettre la guddi ñaata waxtu la boo ko waxee ci ngoon gi ba bët set doom bakkaar boo boolee douze heures de temps yi nekk ci bëccëg douze heures de temps yi nekk ci guddi muhammadu rasulullah douze lettre la kon ki wax la ilaha illallah kodeel nañ ko bindkati bakkaar yi bëccëg guddi ubbil ko buntu yiw yi waaye gëm moom li muy am tuyaaba li muy réeréeré ki wax ki ci boole muhammadu rasulullah koppu doole waaw maanaam kenn deful lu gën li ki def la ilaha illallah def lu dul ki wax la ilaha illallah muhammadu rasulullah koo koppu doole yàlla ko wax ci alquran suratu sarhi wa rafa'na laka shukrak digal loolu waay yàlla suñu borom tabaraka taala ni yonent bi da ngay sama soppe da nga maa neex ba boole naa sama tur ak sa tur def ko benn phrase ku ma tudd te tudd la du ma nangu tudd gi ma tudd ku la tudd te boolewuma ci man du ma nangu tudd gi ma tudd wa rafa'na boole naa sama tur laka ak yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam sikraka mu nekk benn tur wara fax naa laka sikraka xamal muy jur wa innama al husri yusra problème yi àdduna yépp tur yi daf koy solutionné innama al husri yusra lépp lu jafeñ nga di ko wut yaa xam lu mu doon nag këyit yaag liggéey baag noonu bu la lajëleg soxna soy bu nangam mu jafe sax ci rek la ilaha illallah rasulullah nga loolu day sippi bakkaar an xada sahrak wa wadax na nu ko wax sax alam nasarah laka sadrak wa wadax na an ka wisrak wa kay dafay ubbi dënnu kiy jàng pour mu neex baat boobu ba pare lu way soxor soxnaay sa suy tudd baat bi léegi mu baax
su ne ko xamni jotaay bu mu tok bu ni ñoxe ba rek ni man comprendre yalla ne wax ko rek alam nashrah lak sadrak damay ubi sa deul nga nek ko tolérant nek ko solidaire lo soxor da ngay muju bax wa wadahna an kawisrak bakkar yi nek sa ginaaw nga xam dang moko togn ma bind ko mu waray bu sa wara day dañ allasi an hadda zahrak nga xam ni mo taxone lu do ko am ko japp tay mu bala ko japp bo legi mu bala ñu nan mom dafa gaaw énervé dafa bon xol dafa gaaw mer ne da ko wax wara faxna lak sibrak muy wa la ilaha illa allah muhammadur rasulullah señ touba neena ci tasawru ci xaar wa mutakalliman hadaka la bi yumni la ilaha illa allah da nga bëgg wax mune wa mune li malay ñaanal sa sens bala nga ñepp sa gemi na la yalla xir ci nga tuddu yalla da ko wax leneen nekate kon da nga waron dafa am benn projet bu wara téré sama assis suma tege sama tablette ñu war ci wax na la ilaha illa mune la ilaha illa ñu da ko commencé mang mom day jax da nga war tuddu yalla da ko tambul kon waxna la bo waxe ñaari baati yi la ilaha illa muhammadur rasulullah suñ borom bolé le 24 heures yi 12 heures de temps yi nga dund ci bëcëk 12 heures de temps yi guddii bindal la yépp yi wu effacer la say bakkar képp ko xamné xey nga suba wacc salal tek sa tank ni te jogoko fi nga nek bismillahir rahmanir rahim jangal ikhlas ben yoon la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam bok ni ñokket jog sourné bobu do ci am problème buñ jaawale ñaar musiba mu dal ci nit nga xane xeyegoti no da nga xey liggey agresseur yeen gaay liggey carabinier yoyu xam nga carabinier deggo italien de moy tak der ñom carabinier lañ ko tudde moy gendarmerie police yeen la jël non denu ngu seen bagage rek waye xam ko togn nak ko jaar false assis de togno gaay ya bay ñoy togn carabinier ndax dañu fekk false yi ñu gaay diko téré ak marsa ambila yi gaay sénégal dem ko ci seen kanam place bu ñuy téré ak marsa muy téré ba faré carabinier do japp wax na nga japp bi mala wax ni rek waaw ndax yalla mussal ci mom bala mo ñew nga lalli wala mu ñew ba yalla nga roko dal ci carton yalla deug bo waxé lool non ni ma wax ni fa suba tek sa tank wax basmala bismillahir rahmanir rahim jang ben l'ikhlas wax la ilaha illallah da nga wax ci barke la ilaha illa muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam dogo dogo jëndé dox ci sool ba ngone jot do loro inshallah soko waxe timis doga teut manam dem bay teut nga jang ko teud ci salal gudi gogo bo ci faato aji na nga yow inshallah te lepp lu yoro ci kaw su dul yalla mën la lo gisal lol non la mel mom la ilaha illallah gis nga lita istighfar am doole ben baat rek lañ jël ben baat la ilaha illallah fuk araf nak ñaar ñu jël illa allah allah bi kessa lañ jël baye la ilaha bi moy allah xam nga la ilaha illa allah non la tuddu allah bi kessa lañ jël allah bobu boko déchiffrer man da nga jël jëmbi lettre ba paré muy allah dama 66 la dafa am alif ñaari lam ak al sakhir ma ngi dugg ci benen ki bo xamni bo legge gaay wër dafa na len lacc waye ngeen diglu ko bu baax bo bolé allah ñent arab yépp 66 la lay jox aziz dindil alif bi mu les ñaari lam ak al sakhir bi su boba du nek allah lillahi lay don 56 manam 65 la lay jox olé kon 66 légui day nek 65 parce que dindi nga alif bi nga xamne mo nekkon 1 bi ñu dindi wat alif ba ak lam ba mu dess ben lam ak saxel té l'ikhlas nga koy wëri moy lehu xam nga lu may jox 35 ñu dindi alif bi ak lam bi ak ñaari lam yi mu dess ben hayin ba mom mo nek ca khul huwa joju mos la lay jox muy allah lillahi lehu huwa ñent ism lail ahsan yi mo nek ci ben tour yalla bi mo nek ci allah bi ñent ism lail ahsan lañ def ci ben allah allah mo yalla sun borom ta so lay sa ko mom asmana suuf nga ni lillahi yalla yalla mom moy kan nga ni lehu moy ki nga xani moñu fenn ñun ñep
man dess na ko xam de nga ni huwa moma bo dem bo gisee li tax l'ikhlas ri mo dagale ñom ñent ñoy l'ikhlas ban tur yalla ci jekk khul khul li ci tap huwa moy premier tour bin la jentu sa suñu ko koy sa borom dañi huwa gayene ko huwa kan la rek nga moma moma moy kan mune allah ah kay kon yow kene do nga non wax la legi mom no li fi tek ko mom mune lahu wala qul huwa allah allah samat lam yalid walam yut walam yakun lahu kima waxon legi lahu momu kufuwan ahad amul morom mo bolé huwa allah ak lahu ci ben sar bi lo tax sar bi ni so gisé kursi yu ngan bi juromi islam ensemble la bolé allah la ilaha illa huwa dafa al hayy al khayyum am haliyu ca feba ak hasin juromi islam ensemble la kursi dajale juromi islam ensemble bo xamé sen nombre ba sikar ko gaay benen affaire la juromi islam ensemble nek ci kursi nga xam ñoko téy ñetti ño nek ci kanam ngalaf ñaar yi ñoko tek ci buntu motax kursi ngand Allah la ilaha illa huwa al hayy al khayyum ñatango bu dem ko fi jeex wa huwa aliyul hasim muy juroomi islam ahsam lool motax kursi garaw l'ikhlas mi lo tax mu garaw ñom ñoy nak dañu ngank la ilaha illa allah waye kiko sikkat te bëgg mu gaaw da ngay wax la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم غيسغا 166 داين 166 كليما لا وخني ساخال كولين غا خول بو ديمي تاي مانا لا وخ تاي كاولاك ولا يان بي يو بري بري سين سير لي تخ نيي فناو دي دان موم لا نيي بولك الاخلاص اك بنن سيكري بنكو بولا جي لا ول الله ساهر باتين غاي خنا بما ديغي خوت ناي دين كي موتاخ نيي ديف سين ديك باغي ني نيو يالا يالا dañuy fanaw légui rek ponkal yu fi nekkon di len wacce comme dañ ko da dem nopplu ci motax bu ñu yégué pour ñu ñëwaat day xawa jafé té dafa am bo yégué ñu war la may doxat échelle nga jaar fi ñu secret ba nga non gaay yi xam nañ limay wax non lool mo nek kaw la motax ci jik jik ngeen añalo ma fi légui takusan dit ñu la may yalla jox na ko ben vocal bo xam ñu ko diglu sax da ci mom da waji wax kéro kon la ilaha illallah non la mel waye bandé mo rasulullah sallallahu alayhi wasallam ken ma la wax num toll par lettre la nak lettre bu nek boko topone tay bamou jeex bu fukki lettre rek ñaar jeex yemina fini buntu aljana aljana amna fukki karakour ak juroom ñent waaw fuk tay wala ko don misal ñu xam amnu bari ñu xam xamu ñu fi waye mëna la wax ay rond point bok kon rond point ngeen rond point sam place de figay taxawalo place de france waaw nu mel yo manam ci bir aljana dafa fukki karafour ak juroom ñeen promena tes wa promena wa yo xane sa yo ñe ci fofu dafa ben tenel bo xane bo yegge wacc dañuy wax ni ri bi aljana fi dawsi la jëm ri bi jannatu hadna la jëm ri bi jannatu nahim la jëm manam ci rompon yu mel non nga xane fo jaar yeen say nga dem ci ben ki gis pom bi ñuy wacc auto yi ni ndawé sama xel aljana lay nek yalla ñu fa dem ñun ñepp amna ci 19 la ilaha illallah bi fo ci dem ci bir da nga fekk ci kaw nu bind bismillahir rahmanir rahim xam nga dem ay report gis ben table ñu bindu ñu def geedja way affaire bi wacc pikine nangam nangam ay report nangam manam yoy ñu samp non ci kaw basmala bi lañ def table bi waaw fano bi fop diko bind ci bi nga xamni bi mo jëm fi mo jëm fi mais bo wacce ci souf bi nga xamni dem nga ba wara wacc ci souf nga fekk ñu wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga xamni boy sikkar lolu kenn mën la té xol fano yoy basmala ak la ilaha illallah han mota laccé ñom ñaar ban mo gëna ki ëpp na sax lijeenti ñom ñepp ré yalla mu tur bu ndaw bo ci japp ta bo woko buñ la waxé limbi ak heure bi mu yobul fi nga bëgg waye sikkar na nga xamni suba ci prolé ak ngon ndax yalla bu ko rasan la wax wa asila tup leen yalla suba ak ngon sude julli yepp baax waye dañ wax ni julli takusan mo ci gëna for ak julli fajar moy salatul wusta ha ak aqimi salata li dunu ki samsi ila khasakhi layli ti dunu ki samsi ñu ngi jublu julli tisba de nga aviso ala salawati wa salawatul wusta ñu ngi jublu julli takusan kon ñaari julli dañu ri
waye budé bi nak wax nak di dulo ke sam ci po arafa taxum waaw tisbar arafa ji ñuy bolé tisbar ak takusan wa salawatul wusta nak waxtu wu nek la takusan mom la waxon ni cheikh neena yeex ko julli day mabbu jeuf day tax yalla gedd li ng ko defal kon dañ leen wara fonk rawti julli fajar soxna ay seppu tur bu daw amu ci tur yalla yi yep pere ci lo ci japp mu yobul fi nga bëgg dem waye la ilaha illallah nga xamni yentu sallallahu biñ ko yoni seigne borom da ko wax ni ko demal nga xex ak ko nu muta wax nga dag bopum do ci am bakkar ku dag bop ku and ak yow ngir bañ ko wax bu ma yob ko sawara directement waye ku ngeen dem ba tim bop ba nar ko dag mu tuduma baye len wala lolu mu waxal bopam ni dañ may yunni pour ma ñew ngir ñaar tuddu baatu sédé bi ak wax astaghfirullah ku ko wax ci sama jasi tege ko na ci salos amatu ma dura dur la amna talibem bu dag bop ben sam sam bi rek bimu dekk dañu gëm ro yonent bi bimu yegge ni julit yi dañu attaquer ci ta dañu bari xamna sam ba da ragal mo tafanta laye ko yiwi ay beyam daw sammi mom ñu xex do fekk mukk lu may lay ndax ñi mo re limuy sam nepp nak mi ngi jox ko ak dom ci yeen say mo dama demal xol ba xam fu wa dekk bi toll mu yegg ni julit yi tal nañ dekk ba ray nañ ñafa nekkon tugu mu ñolent bi sallallahu alayhi wasallam bañ wañi ko bay ñibisi ba yegg descente bi man ba wacc fek sambi ci xoor bi mu jital bay rek gaddu yatam naka la gay rip ton nak mom nekam la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha ngar muy def non ben sa bari waxul deug de tam na fex la waaw na de gem ko num ne ko sa ka tax gaay attaqué ko ndey san dar koy massacrer bin ñe bay rendre compte sallallahu alayhi wasallam ne ko kat gaay dem nañ xare ba gañ nañ ba nopi mu ne waaw mais des na amna waji ngeen dajal ci yoon bi lutax ngeen ray ko mu ne ko nafiq la diw mi ko ray mu ne ko fan nga ko tek mu ne ko da wacc rek mu tiit wax ko mu ne ko ndax da nga dem ci xol ba dem nga ci xolam ba yeer ko ba xam ni wax gem na ko wala gem ko ngay leen def mo ko am nga bakkar yam ko def ku xass tuddu baat bi lu ma def mu ne ko ray sayna ali tim na da bu jaxela mu garaw mom don xexal te yent wax ni ku ko fat legi mom mu dem sawara kum fat legi nga tabbi aljana tali yu rajek mom histoire bu ri bobu nga xam mom lañ wax ni bu ko ali touché euleuk bon bi ben ci lutu lak men mom ali man na ramu ñepp yent be ko wax kera dem de ba teral waji ba fop jassim tim ko ne ko bala mala re sama morom papa nga won te ay xaritam nga won da bëgg ma may la sansu nga fekk yent bi fému nek tuuf ci mom ma jéggal la ngir kolli nga xéxal sama bay wala ma réla ta waji wax ko ni ko yow nga dof xana xamone weddi yonenti bi weddi sayenti motax ma yefal fas weddi koko mom moma taxa defar jasi bagn ko tax ma teud fi ma teud bang ko wax ndax mo no tuddu bat bi mo ne ko mu xaq diko tifliko ali rendi ko kera bam wacce yonenti lako wax ni ko ali ray nga ko mo no amuni ko xam nga bi wax ni weddi batul la ilaha illa tax may fal fas tax ma tuddu nako kay yent bi deg na lol ne ko bima waxe ni weddi batul la ilaha illa tax ma may fal fas dal indi ko gemuko mo ni ko de mais ray gi ngi ko ray rayo ko ngir la ilaha illa tifli gi mla tifli parce que bima ko tifle ali da gëna mer egal jass ji ben yow machallah bat bobu ku ko wax muccu ba boku gëmi wax xam nga lan moy pexe boko wax nga gem ko ku gem ku ne do def lu bon machallah fofu moy criminal machallah kep ko xam de nga wax la ilaha illallah te ko jekliko ku la won ginaaw nga jow ko ku jek alal jaaw jambur sacc ko fo fek ay tiaxan nga dugg ci bat bi nga wax gemu ko deug la ko sen ku ko gem do ko nan non la mel kon ku tuddu bat la ilaha illallah da nga wara sel bo beug sa xar kanam bi di tak di beriye assis del tuddu bat bi tamoy tu togn ku la songu daanu ko songu daanu ma la wax lol kon bat la ilaha illallah ken man la wax lan moy ndariñum soxna ay seppu yalla yalla may sansam amin waye boko xasse be ci kar da ma ngi lay xoy def ko ne nga def 166 boko te chiffre mom la lay jox non te lu reere mo nek ci secret bo ma sha Allah ma ngi jeglu nak borom xam xam yi di ñaanal ñepp jamm ak sutura rabbana ighfir lana sunubana wa kafir anna sayyatina wa tawaffana ma'al abrar bi jayyi sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeureu jeuf yalla yalla di fer lepp merci Mustafa.